bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi, bokki taalube yi, bokki réew mi, ñoo ngi leen di nuyu ca na mu gën a rafetee te na mu gën a sellee ci diggante jullit ak moroomam, di yëkkati sunub kàddu ci ndigal bu bàyyeekoo ci sëriñ Mouhamed Kunta mi nga xam ni mooy xalifa cheikh bu Mouhamed Kunta sëriñ Ndiassane Baye bu muy yëgal bokk yi ni jot na ndigal ci kilifaam di xalifatul am li tariqatil qadriya cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta muy woo bokk yëpp di leen yëgal xew-xew bi nga xam ni mooy am fii ci Ndiassane muy gàmmuwaatu sëriñ Ndiassane cheikh bu Mouhamed Kunta Baye bu bés boobu nag mu ngi tombeeg aljuma 4 octobre 2024 fii ci Ndiassane muy tombeek fukkeelu yoon ak juróom-ñetteelu édition muy 18e édition fii ci Ndiassane muy bis bu màgg di bisu ku baax di bis boo xamante ni bisu fàttaliku la, bisug ñaan la, bisug daje la, bisub ziyaara la. sëriñ bi wax ni kat mu ngi koy yëgal ay bokkam yi mu dëkkal Ndiassane waaye di ko yëgal ay bokkam ña dëkk ca ndànk naar, ca Guyot Chérif, waaye ca Ndeer Naar ba ca Sanc Buuna ba ca Saalum ga nga xam ni fa la cheikh bu Mouhamed Kunta Baye bu toogee woon toogaayub xilaafa moo ko dellu siwaat Ndiassane. sëriñ bi wax ni mu ngi leen di woo ñoom ñëpp ne leen bés bii de seen bis la, nañu ko daan defee ak nanu fi daan dajee mu ngi sàkkuwaat ci bokk yëpp ngeen dellu siwaat ñu àndandoo fàttaliku góor gu baax googu nga xam ni fàttaliku jaar-jaaram lenn nekk ca lu dul njariñ rek nag. bis la boo xam ne dinañ ci wàcce alquran ci ay kaamil yu baree bari di def ci ay zikkar. sëriñ bi nag su ko defee dana génn waxtaan ak njaboot gi saafonte ak ñoom jox leen it yóbbalu gàmmuwaat. sëriñ bi wax ni it mu ngi koy yëgal njiitu réew mi di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko yëgal it ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ni mooy chef du gouvernement, di ko yëgal it ki nga xam ni mooy le ministre de l'intérieur, waaye it di ko yëgal ki nga xam ni tey moom la ñu dénk mbiru diine ji muy Jim Dramé. ñu di ko yëgal di wax ni daal sëriñ bi nee na mu ngi koy yëgal ay bokkam yëpp, di ko yëgal ëtt bi nga xam ni mooy ëttu Maam Borom Touba, di ko yëgal sëriñ Muntaxa Mbàkke nga xam ni wëllëreem la, xaritam la, waaye di ko yëgal it sëñ Babacar Sy Mansour mii dend ak moom ci wetam nga xamante ni léppam la fa tabarakallahu. sëriñ bi nee na mu ngi woo bokk yëpp di ñaan daal bés boobu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ba bu fi nit ñi teewee moom la mu war a wax ak yéen nag inchaa allah rabbi ku ñëw da nga ko dégg. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, comme ni ko sëriñ Buuna waxee rek si ndigalu suñu kilifa suñu xalifa di alxaaji Mouhamed Kunta xalifa Baye bu mi nga xamante bi ni bii mooy ñaareelu at bi nga xamante bi ni mi ngi koy def di gàmmuwaat bi nga xamante bi ni way juram cheikh bu Mouhamed Kunta si dundam la ko waxoon. ndax bëri na fi ñu amee seede yoo xamante bi ni ñëw nañ siyaare sëriñ bi 2006 boobu si at bi mu génn àddina ku ñëw ziar ko mun la gàmmu gi neex na nga ne ko waaw mu ni di ngeen gàmmuwaat. baatam boobu ni baatu kilifa ak baatu waliyu fa muy waxee ñi amul Bachira dëgg du ñu dégg fa muy waxee. waaye tey jii laa xar wa ku gis li mbir mi demee nga xam ni waxu kilifa rek moom moo am solo. moo tax sëriñ bi tamit magam moo fi nekkoon di ala Cheikh Sidi Mokhtar Kunta taxawee na ko fukki at ak juróom-ñaar ba moom tey jii yàlla dogal rakkam di sëriñ Mouhamed Kunta moom it taxawee fa magam taxawe woon si ndigalu ay waajuram di Cheikh bu Mouhamed Kunta. sëriñ bi nag di wax ni mi ngi woo mbooleem taalibe yi nga xamante bi ñu ngi si Sénégal partout région yëpp bawul ñu fenn, rawatina nag waa Bargny nga xamante bi ni dañoo meroon ak sëriñ bi noo xamante bi nii ba léegi dara soppeekoo ci. ndax Alxuraan dafa wax ni waaw fu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula
ne nañuy sàmm kóolëre ndaxte kóolëre kat suñu borom li muy laaj ëllëg yomal qiyaam la waaye diggante Bargny ak Cheikh bu Mouhamed Kunta changement newu ci fañ taxawoon démb ba tey ji foofu lañ taxaw rawatina waa Ndaayaan yi nga xamante ni ñoom it kazalika ñoom rek la ñuy doxalee seen digganteeg Baye bu fi Baye bu génne àdduna seen xërte sax dafa gën a yokk seen digganteeg Baye bu ndax it leer na leen ni Baye bu néewtu fi waaye dañ ne al waladu sirru abi doom mooy sekkare way juram ndax tey ji njabootam yi nga xamante ni ñu ngi fii ci biir Ndiassane lépp loo xamante ni daan nañ ko jëflanteeg Baye bu rek tey ñu ngi koy féddiliwaat seen diggante ak Alaaji Mouhamed Kunta mi nga xamante ni moo nekk si bopp xilaafa gi kon nag ñu leen koy yëgal ñoom bu baax a baax a baax di ko yëgal waa Ceria gi nga xamante ni fa la sëriñ bi nekkoon toog foofu def fa ay at yu bëri ba jóge fa ñëw toog xilaafa fii si Ndiassane di ko yëgal tamit waa Kamataan Mbambar ak Seko di ko yëgal tamit waa Lat Mbenge yi nga xamante bi Cheikh Sidi Yaxya moo fa toogee woon feneen Kamataan suñu turandoo Alhaji Mouhamed Kunta moom moo fa teewoon képp koo xamante bi yaa ngi woon foofu noonu fépp di woo waa Saño Xoor Pire li commencé Mbaraglu jëm ba Njëgëj dem ba Coose dem ba Mbaayeen ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen si woo di leen si digal pour ñu ñëw teewale ko ci bis bi ndax it foofu sëriñ bi dafa teg Sëñ Sidi Yaxya Kunta bu Baye bu mu nekkal ko fa lépp loo xamante ni alub Saño Xoor ga rek ñu ngi koy jaarale si ndigalu Cheikh Sidi Yaxya Alaaji Amee ne mi ngi koy jaarale si ndigalu Cheikh Sidi Yaxya pour ñu ñëw teewale ko si bis bi ndax it dañuy faral di wax ne nee na nit amul lu dul bisam te ñun bis bi ñu am mooy bi gàmmuwaatu Baye bu bi nga xamante bi ni suñu waajur moo ñu ko fi bàyyi woon defal la ñu woon fi tegtal pour ñu war koo taxawee booba ba léegi amul tànki ginnaaw dafa gën a jëm si kanam rek di ko yëgal waa Dakar rawatina waa Rue 11 kër Cheikh Thiam yi nekk foofu noonu te ki nekk ca bopp ba fu mu toll nii di Pape Cheikh Thiam ñu ngi ko koy jigal di ko yëgal waa Kër Massar Cheikh Daouda Silibé di télé bi sëriñ bi nekk kenn si sëriñ bi sonn ci lool moom it ñu ngi ko koy yëgal ak mbooloom di koy yëgal waa Ngiriñ Bambara rawatina ku ñuy wax Cheikh Mamadou Diarra yoo xamante ni daa Cheikh Sidi Mokhtar Kunta moom moo ko seexal moom it ñu ngi koy woo ak waa Ngiriñ yëpp képp koo xamante ni tey jii tudd nañ la wala tudd nañ la na nga xam ne xol daje na fépp waaye làmmiñ mënut a tudd lépp képp ku dégg woote bi rek na nga xam ne loolu moo nekkoon sa woote sëriñ bi tamit ne mi ngi koy yëgal xaritam wëllëreem koo xamante bi ni dafa yàgg ak sëriñ bi dafa yàgg ak Baye bu lépp lu Baye bu xewle rek kenn du ko si jiitu kenn du ko si mujj mooy Alhaji Maodo Cissé bi nga xamante moo nekk fële ca Pire moom it ñu ngi ko ci woo di ko ci yëgal bu baax a baax di woo maire Saly di Cheikh Ousmane Gueye moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo maire bi nga xamante bi mooy maire Chérif Lo di Ousmane Sarr bi nga xamante bi wëla de sëriñ bi la soxnaam si boppam nee na Alhaji Mouhamed Kunta moom mooy sëriñam kon moom it ñu ngi ko ciy woo di leen fàttali ni leen daal bis bi le 4 octobre la fii si Ndiassane lañ koy defee incha allah rabbi muy tambeeg ajjuma waaw incha allah rabbi Cheikh Papa Kanté kooku kenn la ci kër gi ndax dañ ne wax ni li la gën a jege chaque jour da nga koy xaw a fàtte tuuti waaye kenn fàttewu ko ndax moom moo yore daara ji foofu si Pikine moom it ñu ngi koy woo mu daal di ñëw teew si fii di woolaat tamit président fédération Alhaji Mohamed Diop moom it ñu ngi koy woo pour mu ñëw teew ci bis bi daal seen bis la sëriñ bi nee na ubbil nañ buntu yi ñëpp ubbil nañu kër yi ñëpp képp koo xamante bi daal ñëw nga na nga ñëw si comportement bi nga xamante bi moom la sëriñ bi bëgg muy tegu si lu baax digle lu baax te ne ca tere lu bon te daw ko am comportement bu rafet jigéen ñi tamit kuy ñëw na nga muuru sol lu yiw ndax kuy dem si dëkk yiw da ngay def jëfinu ku yiw loolu daal la sëriñ bi waxoon ne nañ ko wax woo leen si nag di leen si jàjj yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم بالله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وغفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت علينا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا محمد